jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel ci Dakar Exclusive miin ngeen jëmm ji muy sëñ Maam Thierno borom def gis borom yat bi tey moom lañ fekk si fii bëgg waxtaan ak moom waxtaanu xam-xam ndax ku ne xam na ne moom borom xam-xam bu kenn dootul naa table la di aalim di aarif waaye itam di xaafiz ñëpp nangul ko xam-xamam muy ñaan yàlla di seet waaye di gindi jaam ñi ci bépp jafe-jafe boo xam te ne ñu ngi koy jàkkoonteel tey moom la ñu seet si waat amaan mbégte ak contentement bu baax a baax bokk ak moom jotaay sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di rafetlu également ànd bi nga ànd ak ñun ak nangul bi ñu nangul seet si bi ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xam ne ñoom ñooy déglu wala ñoom ñooy seetaan Dakar Exclusive. waa kilifa gi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la nuyu di la sant di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa kër gi Dakar Exclusive di nuyu mboolem Sénégal yi di ñaanal suñu sëriñ suñu buntu sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam bi jaay Seydina Ahmed noonu la nga koy ñaanalee tamit dem ba Tiwaawan di ko ñaanal sëriñ Mbaye Sy Mansour di ñaanal waa kër Baye Niass yàlla na fi yàgg lool te wér suñu mag ñi yàlla bàyyi leen fi ba si kanam kanam bi jaay Seydina Ahmed di nuyu mboolem bitim réew waa bitim réew ak waa diaspora bi di leen sant di leen gërëm. jërëjëf Cheikh bi dañu ne da nga làqatu naqare gis la moo tax naqare gis geeg naqare jot geeg naqare ak làqatu bi nga xam ne làqatu nga ko Cheikh bi. waa kilifa loolu bu la ko gisee tamit da am ay liggéey jàmbur yoo xam ne dañ koy yor des fois moo waral tamit des fois dañuy xat-xat boo xam ne tamit waaw pour nga woote sax jot maanaam du yomb waaw lépp loolu nag la ko war muy nekk ci li ñu war a nekk rek maanaam tamit comme liggéey moom nit ki moom bu xasee jox la xaalisam da ngay nekk ci moom rek ba keroog résultat yi rek looloo waral loolu rek am na ñoo xam ne dañ may woo ba sonn nee na ma duñ ma jot waaye loolu moom ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax. jërëjëf mu ngoog yéen ñi nga xam ne da ngeen koy woo du ngeen ko jot Maam Thierno borom def gis borom yat bi mu ngoog daanaka dafa nekk ci liggéey yoo xam te ne liggéeyu jaam ñi la waaye sëñ bi mu mel ni da ngay yëngu ci wàllu ñaan te nee nañu nit mënoo ko ñaanal te seetaloo ko est-ce que mun nañu xam ndax sëñ bi balaa muy ñaanal ban façon seet lay def ak tamit yan façon seet moo am. waaw seet façon yi ñuy seet mooy seeti ramdi am na ramdi boo xam ne ci suuf la. am na ci beneen ramdi boo xam ne tey jii ci ramdi boo xam ne ci kii la fooyi leen koy bindee ramdi tombo am na boo xam ne ci suuf la damay seet ci kurus gi nee naa la damay seet ci bopp tan damay seet ci kurus damay seet ci bopp tan damay seet ci ñaari façon ramdi yoo xam ne bokkuñu waaw seet moom comme li ma ci wax rek yaakaar naa àdduna bépp tey jii boo daje woon sëriñ sépp tollu ñu ma fii ci wàllum seet sëriñ sépp boo leen dajaloon laax de ku yëngu ci wàllum lasaraar tollu ñu ma ci wàllum seet nit ki nag bala nga koo ñaanal da ngay xool ba xam xool turam xool ba xam foog ngay jaar ba mën koo ñaanal yàlla yëkkati ay mbiram loolu nag fa la sëriñ ci rawantee damay faral di wax ne am na si ñoo xam ne tey jii sax am na si ñoo xam ne am na si sëriñ soo xam ne maîtrise uñ wàllum seet maîtrise uñ wàllum ñaan gis nga ñaan turu ñaan yomb na trop waaye gis nga ñaan dëgg dafa am ay secret yoo xam ne dafa nekk ci biir nit ki bala nga koo ñaanal wala bala nga ko génne saraxam faaw nga adab ba xam lan la méngoog ba xam suuf bu dee suuf loo xam ne day ñoree ci suuf ngay génn sarax moo xam mboq moo xam dugub bu dee dafa nekk ngelaw loo xam ne day naaw ci air bi moo xam picc baax na bal baax na picc baax na bal baax na wantaay baax na picc baax na bal baax na wantaay baax na yooyu day dox ci wàllum air bu fekkee ne dafa nekk ndox baax na ay jus yooyu baax na bu fekkee ne dafa nekk tàng nag ceeb baax na laax baax na loo xam ne daal togg nañ ko moo baax yooyu tamit ñu sëriñ si bëri xàmmee wuñ ko pour day yombal maanaam sans départ ci tabaxa nit ki bi ñiy suuf lan ñi ndox ñi safara ñi ngelaw loolu nag faaw nga xool biddiw bi tabe xam ne ban lu mu doon nga jaaree ko foofu pour nga ñaanal ko mu yomb looloo tax ñaan moom dafa am sew-sew yoo xam ne suñu mbokk sëriñ si xamuñu ko. ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw di ñaanlu seen i soxla ndax farataal nañu li nga xam ne moom mooy seet gi ak li saxaar yi ñoom. waaw farataal nañ ko léeg-léeg sax nit day ñëw ci man na ma sëñ bi man de sama biddiw dana ma safara la waaye bu ma ko adabee bu ma xoolee rek adab nee naa la jarul sant tey ñu ne Thierno waaw da ngay jël raawun gi 200 la ngay adab rek sant bi amu ci sens nga jël tur bi rek nga adab ko li mu la jox rek moo xam muy ndox moo xam muy suuf moo xam muy ngelaw adab am na ci sëriñ soo xam dañ ciy def ba def ci sant bi amu ci sens tur bi rek waaw foofu rek la sëriñ si manantee man képp kuy naan ci wàllum lasaraar tolloo ma fii ci wacatu we xam-xam nee naa la Sëriñ Tuubaa doon wax naan jàngi xam-xam daa jar dal sol dal weñ di ko sol bam dagg te man damay ndaw ma dugg ci àll bi tarbi yu xam-xam nag ba am ci ndigal ñaan tëbu ma tëb rek maanaam di ñaan dama ci am ndigal
ba pare yàlla may ma ci loolu tamit. nga dippee sa bopp def gis ba pare teg ci borom yat bi sëñ Maam Thierno borom yat bi def gis borom yat bi fu mu jóge yat bi yatu lan la dafa mel ni yat bii du yatu neen. waaw yat bi nee naa la bépp jongante bu ma ko yóbbee def ci li ma ciy def bu ma demee damay yóbbu jongante boobu bépp jongante lu may jongante kii képp ku may xëccool nga ñàkk ak lu mu di doon barke rasulullahi képp bu ma yat bi dafa am wérd maanaam jëluma benn yat rek décoré ko aw ko def samay petaaw déedéet yat bi bi si zodi lañ koy ut ci ngoon bi si zodi si ngoon lañ koy ut yat bi tey buñ ko utee ba pare daa am lu ñuy bind ci yat bi ñu ut loolu sax xam naa mën naa koo côté waaye daa am waaw du yëfi gone lii du yëfi gone de nga ut dayu mbaamu ngonk boo ko déggee mooy mbaam mu mag ak reeni xay ak këriñ nga ut ci temps ay xal safara nga ut ci lim nga boole kook yat bi nga riij ko ci après nga jël sagar bu xonk ak yeneen sagar daal nga def ko ci loolu naa ko waaw yat bi nag ñoo ngi koy wax yatu dëmm yat bi képp koo koy jox bi jongante da nga koy wérdal ab lim ci ayatu kursi yi waaye loolu dama koy côté jongante bu mu mën di doon moo xam muy football moo xam muy lamb fu mu mënti doon da koy jël incha allah rabbi waaye dañuy des si li nga xam ne moom mooy ci sëriñ si parfois du ñàkk nga nekk ci réseaux sociaux yi ci TikTok xam naa ni amoo jot waaye parfois di nga gis si réseaux sociaux yi sëriñ si léegi dañuy may ay secret ci li nga xam ne moom mooy ci réseaux sociaux yi di partager ay secret ndax jàpp nga di secret yooyu peut-être amaana yu ci bëri mën na nekk secret yu wér amaana yu ci bëri mën na bañ a nekk secret yu wér yow nan nga gisee sëriñ si nu ñuy tasaaree léegi li nga xam ne moom mooy xam danoo bañ ba na secret mooy mel ne sa téléphone bi rek loo ca def bëggoo keneen xam ko am na ci yoo xam ne nit mën ci def ci téléphone loo xam ne bëggoo keneen xam danoo bañ ba na secret dëgg la nag maye secret baax na trop waaye dafa am si ñoo xam ne bu ñuy maye secret daa am lu ñuy dox yaxu secret ba duñ ko joxe moo tax ngay def ba sonn doo gis man nit ñëw na ci man naan ma secret bu ma gis bi du si secret TikTok bi dama koy utiliser dama ko gis ma ne ko nag code ba li ñuy denc lay jox turu secret bi rek waaye yax bi dëgg-dëgg du la ko jox moo waral ngay def du la ko def te nit tamit secret kaay ma xamal la ci leen gis nga boo ci amul ndigal joxe ko boo ko joxee kooku mun di jox du ci am njariñ du gis moo ko du defe fi tey sama secret nit boo ko jëloon pirate ko def ci du gis parce que amu ci ndigal ñaan dafa am ay réalité yoo xam ne ñoonu la ñaan di doxee sama mbokk sëriñ ci loolu maa ngi leen koy laabir bu baax a baax dëgg la nag mën ngaa may sa secret sa TikTok bi waaye nag la dëgg secret bi duñ ko di woon dañ koy nëbb moo tax wala nga bëgg nga woo leen moo tax ñu naan lii boo ko defee nangam waaye am na si ñoo xam ne tey jii ci TikTok bi la nekk samay mbokk sëriñ lan saa yi bu ñu joxee secret de mën nga ma wàcc yàlla ne lan la jox loolu wér la waaye foo yi ñoo ëpp saa yi bëri nañu nekk ci TikTok bi yoruñu dara TikTok bi bëri ñu fi nekk ñoo xam ne wallaahi àgguñu ma fii man billaahi wallaahi. yow nga jàpp ni loolu lan lañ ci jublu ñoom. waaw pour bëgg nit ñi woo leen rek loolu lañ ci jublu waaye moo tax ngay jël secret yooyu di def ba sonn doo gis. waaye képp ku ciy joxe secret na nga joxe lu wér bu demee bay maye kay maye lu wér waaw loolu leer képp kuy maye na nga maye lu wér amaana am na ñoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi di joxe ay secret te amuñu suñu ndigal comme ni ko sëñ Maam Thierno waxee waaye dañuy daal di tàbbi ci li nga xam ne moom mooy jaaxal daanaka doomu aadama yu bëri mooy ñi nga xam ne seen dara doxatul dañuy jékki-jékki affaire yi taxaw mbir mi metti parce que man amoon na ku ma déggoon mu ne dafa demoon ci kër sëriñam bëgg a sangu ji fekk sëriñ bi dem kër maamam pour sangu ji daanaka jotul gisanteeg sëriñ muy wax ni fu mu toll dëkk bi dëgër na dëkk bi wow na koŋ fu mu toll ni ñëpp a jàpp ni ñoom dañoo umu tey situation wu dëkk bi ci wàllu dëgëraay dëkk bi ak ñi nga xam ne dañoo taxaw dañoo dem ba seen wërsëg léegi dañ ko dafa taxaw tey nan nga jàngatee mbir moom. waaw lu ma jàngatee mbir moomu tey am na si ñoo xam ne tey jii xam nga Sénégal dafa xaw a féex ci benn côté bi tey jii sànq nii am na koo xam ne bitim réew la nekk di ma woo dama sëñ Thierno de wax dëgg yàlla mbir mi de dëgg la ba nga ma ko joxe woon macha allah dafa dama si yéegoon sama bopp waaye min ma jamono ji ma nekk daal entreprise bi mel naa ci loo xam ne fi mu doon ay samay morom ñoo may sot waaye nit ki bu la defalee dara boo ci gisee sa bopp rek laax de képp koo xam ne defal naa la dara nga gis sa bopp bul bàyyi ñaan du doy da ngay ñaanlu waaye dañuy dem ba seen xel dañuy dal bu seen xel bu dalee dañuy toog bu ko defee nag cat mën na leen a dab ci diggante bi wala ñi leen xeex ñu xam ne say mbiroo ngi dox nit ñi doonoo soxor duñ bàyyi dara waaye nit daal ñaan daal chaque jour war nga di xëy di sangu day dem ba say mbir lépp day leer lépp loo bunt boo laal rek day tijjeeku waaye tey bu la ñaanalee nga gis
nga dem bi ci biir sanguwoo loolu day indi yenn jafe-jafe mooy war a yenn jafe-jafe yi waaw dëkk bi moom dëgër na trop waaye maa ngi joxe benn sangat boo xam ne tey jii sangat boobu képp ku ma ko defal ci kàttanu suñu borom ci dàll carax lañ koy liggéey maa ngi waaw dàll carax wàqee laa koy liggéey damay bind wàqee ab lim nga def ko ci nga sóob ci dàll carax yi bés tax saa yi boo sangoo nga xëy saraxe benn 7 jours yi balaa mat ci kàttanu suñu borom dana la ibbi képp koy jamononte yaa koy sut waaw wàllum alxuraan ji ko yàlla bind maa la ci man aalim waaw maa la wax la wàllum alxuraan ji képp ku ma ko seqal maa la ci man ci wàllum sëriñ sépp laa la wax waaw waaye sangat boobu képp ku ko laal 7 jours yi balaa mat ci kàttanu suñu borom incha allah yàlla dana la yëkkati. d'accord jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw dañu dem ba amutuñu am doom wala daanaka doom moo leen të seen néegu sëy jaxasoo tey est-ce que sëñ Mame Thierno am na ci solution. waaw li ma ci am solution am naa ci ay solution defal naa ko ñeenti nit yoo xam ne bu doon wax rek mën na maa wax fii nii na defal naa ko diw ak diw ak diw waaye nag loolu di teggin waaye am na ci liggéey bu ma koy liggéey boo xam ne mooy fu jaar xam nga jaar mooy nekk ci àll bi di gas rek suufu jaar laa koy boole ma bind li may bind yaa sam xaroos yi laay bind ab lim ma jox ko jigéen ko mu naan ci saay bi seq ak borom këram mu naan ci raay ci biir bi 2024 la nekk du ko génn mukk te amul doom ambul barke rasulullahi yaa sam xaroos yi laay bind ma jël suufu jaar ma boole kook moom mu ci naan li ci raay ci biir bi 2024 du jeex mukk te amul tout tànk am na beneen façon boo xam ne maa ngi koy defal ku ma koy defar tey jii bu fekkee ne yàlla dalaa dogal ma defaral la ko bu fekkee da nga am doom bu góor xar mu góor nga may jënd indi weexal ma bu fekkee da nga am doom bu jigéen rek xar mu jigéen ngay indi nga weexal ma weexal bi waaye doo génn at moomu te ëmboo maa ngi koy defaraat boo xam ne tamit ci àll bi ci garab laa koy defaree ci wàllu sump laa koy defaree nga waaye loolu secret la ma ñëw sump boo xam ne mbuus de seet ak wala këyit wala lu mu mënti doon nga boole reerukaay yooyu yëpp nga fas ko ci mbuus moomu tak ci sump bi ma jox ko ndaw si sóob ko ci ndox ma am leneen lu ma ko booleel saay buy seq ak borom këram da koy jël mu raayu ko muy jël loolu sunguf boobu lay jël raayu ko ci kanamam du génn at moomu te ëmbul waaw jigéen guy taxaw jigéen goo xam ne dafa wër ci sëriñ ba sonn ku mel noonu laa soxla koo xam ne dañ koo yàq ba mënutut am dara ku mel noonu laa soxla li mu lay defal ci kàttanu yàlla fii laa la koy def rek nga sangoo ko nga tàggoog moom ba faw man a wàllum ñaan bi képp ku ma ko seqal sama mbokk sëriñ si yëpp maa la ci man wallahi naa si maa leen man ci alxuraan ndax ñun am nañ ci li nga xam ne moom mooy daanaka leer nañu li ñuy wax leer nañu am nañ ci firnde waaye dañuy daal di laaj ñi nga xam ne daanaka mooy sëy ku ne xam ne léegi sëy yi dafay tas day yëngu di teel a tas ay jeunes yoo xam ne dañ leen maye ñu def un mois 2 mois 3 mois balaa ñuy am 5 mois sëy bi tas ndax jàppoo loolu sàggante la wala njuumtewu waajur yi la. waaw des fois tamit sëy boo ciy dugg du benn fan du ñaari fan li may faral di wax rek tey boo jëlee safara ak ndox boo leen boolee fay rek diggante boobu coow rek faw ñu seet ko du xool tabax yi ba xam ànd na wala àndut. mais dafa mel ni xale yi farataal ñu leen di seeti ñu. da loo ci gis sëriñ boo xam ne dañ koy takk mu am 1 mois tas nga ciy gis tey safara ak ngelaw boo leen boolee macha allah chaque jour ngelaw moom day boyal rek ndox baax na yu mel noonu dañ koy xool buñ ko xoolee ba xam yéen ñaar mën ngeen a ànd des fois ma xamal la ci xam-xam léeg-léeg des fois nga boole ñaar ñoo xam ne chaque jour kenn ki mooy bénéfice yu ci kenn ki loolu seet la ab xam-xam la te nit ñi bu ñuy dugg ci sëy war nañ koo xool tey boo boole woon ngelaw ak safara dafa baax ndox ak ndox baax na safara ak ndox baaxul su safara moom day fay ndox rek yu mel noonu da nga koy xool waaye jékki-jékki rek kii laa bëgg nan ma ko may nga dugg ci du mat 1 mois seen diggante tas loolu tamit lu mat a xoolaat la. ndax jàppoon ne waajur yi ñoo war a xool loolu. waaw waajur yi ñoo ko war a xool am na ci part de responsable même xale yi tamit bu fekkee ne ñoom am na xel boo xam ne mën nañu dem ci sëriñ xool loolu tamit buñ ko mënee nan ko di def moo waral ngay ñu nit dugg ci sëy du ci am sax dara tas
Tuubaa gi sax boo fee dem da nga koy xool sëy boo leen sëyee yéen ñaar yàq ko góor ki ñaan nga yàlla nga denc ko wala mu denc la kon boo ci dugg da nga koy xool moo waral sëy léegi dafa li muy tas dafa bëri sëy boo xam ne danaan tey lañ ko takk suba mu tas loolu taxu ñu naan sëy waaw yooyu tamit nit ñi nañ ciy def attention bu baax a baax waaye tamit ànd ñaar ñoo xam ne ànd ñaar ñooñu seen bidd seen tabixa yi àndul biddi wi àndul yooyu tamit nit ñi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax parfois nga gis ñaar ñi nekk ci sëy waaye dañuy réeroo lu ci bëri dañuy réeroo lu ci bëri waaye ñaar ñi nga xam ne dugg nañ ci sëy ba pare di réeroo suba ak ngoon mais tasuñu nag waaye dañuy xeex tey suba ñu juboo ndax loolu am nga ci solution. waaw loolu am na ci solution am na ci loo xam ne tey bu leen ko defee tey ji loolu daa am lu ñuy bind ñu bind si ñoom ñaar seen tur ñu liggéey ko ci añ bi wala ndox ñu naan ko képp ku ci naan ci kat na suñ borom kër gi benn buum lay am te ñoom ñaar dinañ booloo léeg-léeg nag sëy yi tas yeeg yooyu da ngay gis ñaar yoo xam ne danañ ànd tamit dëddale mooy war seen diggante ñoom ñaar parce que sëy boo gis rek am nañu ci àndut yu mel noonu tamit nit ñi dañ ciy bàyyi xel bu baax di fexe di ñaanlu jamono ji at mi atum ñaanlu la képp ku mën a ñaanlu na nga ñaandu tee dee de waaye dina rafetalub dund lu leer laay wax ñaan tey wala di génne sarax mën naa def mbedd mi tey musiba fi mbedd mi amul musiba mu dëpp loolu ba nga jaar mbedd mi amul musiba ba doota seeg musiba du tee dee nag waaye dina rafetalub dund de am na solo lool. waaw kay sëñ bi mu mel ni am na loo xam te ne aussi tamit xaw na jaaxal askan wi mooy ñi nga xam ne dañuy bëggante wala nga gis nit mu bëgg kenn te kooku jubluwu ko yenn jublu yi waaye li mu ci bëgg pour mu jublu ko ndax bëgg na ko def soxna wala bëgg na mu nekk borom këram waaye jubluwu ko wala ñaar ñi nga xam ne dañuy ay way dencante lañu seen diggante rataxul ni moo rataxee dëgg nga yëngu ci wàllu nopp nga taxaw ci loolu ba képp koo ko defal itam mu gis ci boppam est-ce que tey mën nañ la bàyyi nga yaatal ci li nga xam ne moom mooy wàllu nopp. waaw wàllu nopp moom yaakaar naa ku yàlla bind maa la ci man incha allah waaw yàlla nopp moom ku mu yàlla bind maa la ci man gis nga am na ci nopp boo xam ne maa ngi koy defaree nee naa la ci xolu bëy ngay dagg ngay ut 11 dagg xol yaakaar naa mooy kër waaw mooy kër rek waaw kër waaw mooy kër moom ngay ut nga dagg ko 11 dagg nga ut 11 puso biir xaatim bi kuñ ciy bind sa turu borom kër rek lañ ciy def koo bëgg a nopp mooy mat taalib mooy koy sàkku mat loob mooy ko ñuy sàkku mat loob lañ ciy def mat loob mooy ko ñuy sàkku nga jël saafara si xooj ko nga dagg ut xolu boy 11 ak 11 puso dagg bu ci nekk da nga ciy jam puso mu fël la saafara si moom ngay ñu liggéey xolu boy bi nga lekk ko ba mu ñor nga togg ko ba mu ñor nga wàcc ko saay booy lekk kooku bu fekkee dafa tudd Abdou wala Pape da ngay yëkkati benn boroset nga ne yow Pape maa ngi lekk sa xol bi gis nga noob boobu tey bu ma koy defal bu fekkee ne yow da nga am ki ngay nekkal nii te takkoo ko du ma la ko defal de parce que loolu tellement que dafa ñuul képp koo ko defal sa ndey ak sa baay waxi waa ji ngay gën a gëm sa ndey ak sa papa ak sa yaay waxi waa ji ngay gën a gëm sa papa bu nu la woon jaaral nii sa yaay na la jaaral nii da ngay teggi ñooñu gëm kee loolu moo tax képp ku ma koy defal man sëñ Thierno borom def gis du ma ko defal kuy caaxaan même kànnaar bi dama koy defal koo xam ne képp ku ma bëgg a jàpp kii de ku dee ko suba kànnaar bi musuma la ko yaa ngi koy doog a dis de kànnaar bi du ma ko defal n'importe qui mu yóbbu ko képp kuy dee suba laa du jàpp kànnaar bi ñoo ngi koy liggéey ci 2 mois kuy dee suba daal laa xam ne du ma ko jàpp ku dee war a dee suba ci mardi bi laa xam ne du ma ko jàpp kooku xam na ay fanam dem na ba pare waaye noob moom am na beneen boo xam ne tamit ci Muhammadu Rasulullah lañ koy def lañ koy bindee nga boole ko benn parfum bi naan bint soda nga di ko sangoo waa ji moo lay rek ak ay appel bu la bëggoon benn dina la bëgg fukk te lépp loo ko wax mënoo gongo noob daal lu ma la ci mën a tënkal daal képp ko xam ne noobal naa la ko incha allah képp koy noobal du la rëcc ak ku mun di doon mii tubaab ak ku mun di doon noob lu yàlla bind maa ci man am na ci noob boo xam ne tey maa ngi koy def rek ci ñaari ginaar da ngay bàyyi ba benn ginaar gi sëy ginaar gi nga jàpp ginaar gi ray ko jël deret ji bindee ko noob bi nee naa la xam-xam xaw ma bokk ci loolu de maa ngi koy doog a dégg ma xam-xam xaw ma bokk ci ñaari ginaar ngay bàyyi ba benn fi sëy
nga jël bee nga rey ko nga deret jooju ngay jël nga bindee ko noob bi jox ko ndaw si mu sangoo ko. est-ce que loolu dama la koo tënkal rek ci noob. mën nañ cee wax yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. am na boo xam ne maa ngi koy liggéey ci Aliou Xànjar ji waaye bu ma koy liggéey Aliou Xànjar ji laa koy liggéey nee naa la xam-xam xaw ma bokku ci Aliou Xànjar ji laa koy liggéey fii ma boyal ba mu boy ma teg ko ci fourne di werd 7 jours ma jàpp la 7 jours ak koo mun di doon ci course gi laa koy liggéey course gi laa koy liggéey 7 jours ku ma bëgg a jàpp mën naa koo jàpp moo xam sa borom kër képp koo bëgg lépp loo bëgg ci moom da nga ko ci am ci añ xaj la xànjar ji laa koy liggéey sëriñ si nan dem jàngi xam-xam barka rasulullahi ku yàlla bind fii di laalum lasaral maa la billaahi lu ma yor yoroo ko ñun danoo tër bi yu xam-xam jàng xam-xam am ci ndigal di ñaan ñi nekk bitim réew ñoo ngi dee sëriñ si da leen jox seen xaas ñu lekk pare bu leen woo du leen jël nan bàyyi loolu boolu baaxul ba ngay encaissé dafa neexoon lool loolu maa ngi koy labiré sama mbokk seetkat yi man de ñetti numéro laa am yëpp ak na dagg ci internet bi Tigo laa am Orange Promobile sëriñ Cerno Caam laa tudd nit da du ma woo na ma sama xaalis bi dama la ko jox ma lay woo nga dugal ma li si noir amul li ñuy def nañ ci ragal yàlla loolu daal maa ngi koy labiré sama mbokki sëriñ ci waaye daal nopp képp koo xam ne yàlla jubóol nañu maag yow bu nga ñëw fii koo bëgg a jàpp ma jàppal la ko am na ci nopp boo xam ne tey jii si armeer laa koy suul dàll bii rek dama ciy nopp nit dàll bii ci armeer laa koy suul dàll bi dama ciy jàpp mbër dama ciy nopp bu ma ko suulee ci armeer lépp waa ji dana la topp comme ni xaj di toppee boromam waaw am na beneen façon nopp boo xam ne maa ngi koy defaree ci neefere mbaamu ngonk nga boole ko ak lem nga dëbb ko ba mu mokk nga am benn xaatim boo ko booleel saa yi booy ànd ak sa borom kër da nga ko ci da ngay diw sa kanam gi nga boole ko gréesu mbët nga diw ko sa kanam gi waaye loo ko wax du fanaante defu ko moom sa borom kër am na ñoo xam ne di nekk seen borom kër du leen jox wala ñu féete ak aaw bi wala ñu féete ak ñaaw bi ñaareel bi bàyyi aaw bi. waaye loolu bëri na ci réew mi nag. bëri na ci réew mi loolu man képp ku ma ci jokkoo ak man ci kàttan suñu borom ma dindi ko man. dañuy gis ñu am ñaari jabar kenn ki ku góor ki jéng ci kenn. loolu day am te jigéen ñi tamit duñ bàyyi seen bopp noonu di ut ay sëriñ di ñaanlu waaye képp koo xam ne man defar naa la nopp sa borom kër ak wujji bee ci yam ñëpp koy topp sa ginnaaw ku mun di doon ci kër gi. na ma ci nit woo na ma daal sama borom kër damaa nekk ak moom du ma jox aaw bi lay jën a jubóol wala ñaare bi lay jën a jubóol ma woo ma waaw wow day topp sa ginnaaw far force du la rëcci am na boo xam ne maa ngi koy def ci yàpp ma jox ko xaj te bu ma la ko joxee da nga jël yàpp bi nga ñawee ko nga ut pësëg woñ nga ñaw ko boo ko jox xaj bi da ngay tudd sa turu borom kër danañ ko pap am jox ko xaj bi mu lekk bu ko lekkee jee bu dee xaj bu góor bu dee ku góor ngay nopp xaj bu góor nga koy jox bu dee ku jigéen ngay nopp xaj bu jigéen nga koy jox nopp bu ñu doon wax fii ba suba ba ngoon duñ fi jug duñ fi jug waaye nopp moom ku yàlla bind maa la ci man waaw. li nga xam ne moom mooy wàllu kaaraange ndax nit ñaa ngi dox te amuñu kaaraange tey sëñ Maam Thierno bu ñuy wax ci wàllu kaaraange tey lan nga mën a wax ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ci wàllu kaaraange. waaw wàllu kaaraange maa ngi ciy bind tabat yadaa abii lahabin wa tabba maa an'ama anhu maaluhu wa maa kasaba ma boole ko benn lim ci xaatim ma dagg xaatim bi ma jox la ko nga boole ko reeni xay signal ak mboot waxuma la liggéey de képp koo xam ne dafa nekk ci bërëb di wax ci yow bala faa jógee sax mën naa accident laal dee ngay tudd nit war ngaa am kaaraange ba weñ bu laloon